رمضان ها هو باليمن والبركة يا غافر الذلات. تبارك الله. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سبدة الأكوان وكعبة الأرواح والأبدان سيدنا محمد منبع للعلوم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم. mbokk ñu di leen ziar di leen balu àq di leen bal di leen ñaanal jàmm tudd ko sàkku ci yéen ñu ñëwaat ak yéen beneen yoon ci suñ fàttalilante bi ñu nekk ci bëccëgu weeru koor waaye suñ fàttaliku bi ñu leen di fàttali fa tabarakallahu seen mbiri diine nga xam ne lu ñu la fi wax rek am na argument yoo xam ne fa lañu sukkandikoo yu palpable yoo xam ne duñ ci wàññi duñ ci yokku waaye duñ ci wax loo xam ne du dëgg dañuy wax li yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam jàngale rek nga xam ne daal boo ko dégloo dëgg ko dinaa la indi argument yi waaye tamit lu ma la si wax indi ñu ko ñan ñoo ko wax bu ko defee nga xam ne kii kat li mu wax teg na ko ci ay argument yu palpable ndax de duma waxee sama bànneexu bakkan boo xam ne yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax na ci hadis ne daal képp koo xam ne daf maa fenal te fekk moo ko tey safara ñaal na ko ku ma fenal te fekk moo ko tey safara ñaal na ko safara lu gaay di wax ne yal na ma yàlla na ma safara jël addiya waaye bu boobaa tamit ku ma fenal te moo ko tey yonent sallallahu alayhi wasallam nee na safara lay mujj jël addiya rek yal nañu si yàlla musal ci bak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo tax mu waxoon ci benn xadis ne man kazaba alayya mutaammidan falyatabawa maqadoo fi naar loolu yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ko kon daal duñ waxee ci baneexu bakkan waaye dañuy waxee ci li argument yoo xam ne yu palpable la argument yu leer la yoo xam ne fiñ koy teg lu leer la wax la ko indi la ay firnde na yu leer tey nag li gën a bëgg a waxtaane moo di ki nga xam ne moom de dafa woor ak ki nga xam ne moom woort la mooy see àtte waaye balaa boobu daal dinaa la tënkal sa mujjanteel ba wax la jigéen ki nga xam ne moom dafay togg ndax mun naa ñam ci togg bi wala munu see ñam kii togg moom ci bëccëgu weeru koor moo xam café gi ngay defar moo xam togg bi mu ngi ci togg moo xam daal loo mun di defal loo xam ne dañ koy ñam wala boog da ngay jaay ngoon si te da ngay jaay guddi gi ngoon si fa tabarakallah léeg-léeg nga defal pour jaay yi ndax da nga mën a ñam si sa mbir yooyu wala doo si mën a ñam ak tamit boo si ñam yan stratégie ngay jëfandikoo fa tabarakallahu loolu sa mujjanteel ba laa la ko xal si biile waxtaan léegi sa mujjanteel ba laa la koy dugalal incha allah kon da nga koy dugg rek ba sa mujjanteel ba di nga ko mën a am si kàttanu borom bi incha allah bu fekkee jee léegi nag mu war a yonent sallallahu alayhi wasallam mu ngi bégal ñi nga xam ne ñoom dañoo woor ne daal ki nga xam ne moom de dafa woor de am na ñaari mbégte yi ban ak ban la nag moo di nit ki de bu wooree fa tabarakallahu dina am ñaari mbégte yi mooy bu dogee dana bég waaye tamit bu dajeeg yàlla borom bi subhanahu wa taala dana gis mbégte moo xam ne dana ko am moom ki nga xam ne moom dafa woor tabarakallahu bu dogee bég waaye tamit bu dajeeg rabbul izzati wal jabarut daal di bég moom ki nga xam ne moom dafa woor te yàlla rek tax ngistal taxut dara taxut ndax bu ma leen te yàlla rek tax ngistal taxut dara taxut léeg-léeg nga wéet foo xam ne sa baay nekk fa sa yaay nekk fa sa mag wala boog koo xam ne gis na la nekk fa waaye daal nga xam ne kat lekka ngi nii mun naa ko lekk waaye lekkoo ko danga ko bàyyi ndax ragal yàlla bu boobaa daal foofa ragal yàlla rek fa sës moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam di wax xam ne kon ragal yàlla rek moo mun a wooroo nit ki kon
am nga loo lekk waaye te lekkoo am nga loo lekk te lekkoo te mun nga koo lekk te kenn du la wax dara fa tabarakallahu tamit loolu yoon salaa salaam di wax naan moo tax muy wax di daal ki woor am na ñaari mbégte bu njëkk bi moo di bu dogee bég bu dogee daal di bég waaye tamit bu dajeeg man daal di bég waaye bu woore bu dogee daal di sawar bu dajeeg man tamit daal di sawar loolu yéen salaa salaam wax kon moo tax mu ne woor te yaa rekk tax ndax daal am na ñoo xam ne day seen frigo ya fees na dell ak ay ñam ak ay lekk waaye bay nañ ko fa gàddaay nañ ko ndax yàlla borom bi subhanahu wa taala jox na leen accord fa tabarakallahu pour ñu woor ko jox na leen ndigal pour ñu woor weeru koor bi te ay jullit lañ muy obligatoire ci jullit ji muy obligatoire ci jullit bi muy lu war a war muy lu gaay di wax ne far fasula ci ku ko mën kon daal ñooñu de ñooy ñi nga xam ne ñooy dañoo ragal yàlla am loo mën a lekk te lekkoo te nekk nga foo xam ne daal boo lekkee kenn du la wax dara waaye tamit boo lekkee daal doo gis ku la wax ne yow li ngay def jaaduwut waaye sa conscience tranquille moo la njëkk a wax ne sa conscience moo la njëkk a wax ne daal bu xarawut moo la njëkk a wax ne li nga nekk du dëgg bu boobaa daal ragal yàlla koy ñuluk waaye ragal yàlla joma koy yekk kon daal mu ngi noonu kóor ki nga xam ne dafa woor te salaasam ne na am na ñaari mbégte bu dogee bég bu dajee man bég moo tax mu ne xaar rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne an abi umamata xaar rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li saa'imi farxataani yafrahu bihima farxatun inda iftaarihi wa farxatun inda liqaa'i rabbihi loolu de ma la waxal ci arab mooy li ma la waxoon rek ci signification bi yonent sallallahu alayhi wasallam nee na boo wooree boo ngoon boo dogee bég kontaan waaye boo dajee ki yàlla borom bi subhanahu wa taala daal tamit di nga kontaan fa tabarakallahu kon de am na solo kon korongook ak lambo moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam doon waxte si benn xadis dafa bëggoon sax nit ki de buy woor fa tabarakallah buy woor de nekk ci barab boo xam ne de barab bu sedd lay doon barab boo xam ne du tàng bu ëpp dana ci baax loolu ci moom barab boo xam ne du sedd bu ëpp yonent sallallahu alayhi wasallam daal bëgg na koo xam ne danga woor nekk foofu bañ a nekk ci naaju tàng bi nga xam ne war dëgg fa yàlla ña nga xam ne ñoom ñoo ci nekk nag ñu ngi leen di masaw ci naaju tàng woowu ndax léeg-léeg nga dem ci yenn dëkk yoo xam ne tàngaay ba degere ba moom dafay xaw a doy waar ñenn ñaa ngay góorgóor di woor ndax fa seen jom ñenn ñaa ngay góorgóor di woor ndax seen fulla ak fayda ñenn ñaa ngay góorgóor di woor ndax santaane bi yàlla bi ko yàlla santaane ñenn ña sax léeg-léeg nga gis ñoo xam ne de léeg-léeg ñu woor ba ngoon daal daanaka fa tabarakallahu crise wala boog mu demee neneen seen wér-gi-yaram kon daal mu ngi noonu moo tax yéen sallallahu alayhi wasallam doon wax ci beneen hadis ne bu fekkee ne yéen ñi nga xam ne da ngeen woor am ngeen barab yu sedd yoo xam ne mun ngeen faa toog yéen ñi nga xam ne yéen nekk ci tàngaay ba sa ron garab ya yi may wax si ron garab yu sedd ya rek lal ko fa rek daal di ko fa biis nekk fa moo gën di dox de woor ba pare boole koog dox naaj wu tàng nga boole koog dox am nga beneen problème da nga amaat beneen problème kon daal nekk toog sa ruqu wala toog sa biir nekk wala boog toog ci ron garab yi toog foofu daal di waxtaanee ci mbir diine fa tabarakallah loolu dana si am solo bañ di jëw bañ di wax ju bon bañ di xaste bañ a dugg si ciseaux yoo xam ne say yoon ko ci bu mu la yàqal sa koor gi dara jaru ko dara jaru ko kon daal di toog ci barab yoo xam ne daal dina la permettre nga mujj daal di sa koor gi daal di
oyof tuuti dana ci am solo kon daal yonent salaa salaam loolu wax na ko ci hadis moo tax mu ne maa leen di dënk bu ngeen ko munee bu ngeen amee fu sedd dee leen fa toog bu ngeen amee foo xam ne daal dafa sedd dee leen fa toog bañ a nekk si tàngaay boo xam ne day tàng bu egg ci lool nga xam ne daal fa tabarakallahu bu fekkee ne daal boo moytuwul boo wooree ba ngoon rek mun nga faa xam kon loolu daanaka moom addiinu yusrun kon daal ki nga xam ne moom dafa woor yonent sallallahu alayhi wasallam ne daal aleykum bil ghanimati baridatin aleykum bil moo tax mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam aleykum bil ghanimati baridatin qaalu ya rasulullahi wa ma ghanimatu baridatun qaala as-sawmu fi shitaa'i al ghanimatun al baridatun kon daal mu ngi noonu yonent sallallahu alayhi wasallam ne daal bu fekkee ne am nga barab boo xam ne daal mooy gën a oyof moo du tàng bu ëpp waaye daal di nga xam ne fii daal bu ma fi nekkee sama koor gi fa tabarakallahu dina dëgërëb métti waaye dina wàññeeku jéemoon la toog foofu daal mooy gën nekk ci naaj wi boole ko or bu boobaa dafay métti bu ëpp moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam dafay bëgg diine ji daal ñu koy pratiquer ci noo xam ne daal dana oyofal ci doomu aadama yi kon di masaw ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk sa tàngaay ba te amuñ benn choix boo xam ne daal ñoom de il faut ñu woor maa ne di masaw bu baax a baax ci góor ña ak jigéen ña ñu ngay xër di daal di woor yal na yàlla fay ñu leen ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak fépp waaye mën a nekk woor rek yal nañ yàlla fayal ñu leen ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaye lu tax ma tudd leen moo di daal ñoom daal tàngoor ba dafay tàng bu egg ci lool ñu leen di masawu te xam ne digle yàlla la fa tabarakallahu yal na yàlla dafa leen jàmm te sama bakkan yi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam ne di wax ne daal ki nga xam ne moom de dafa woor benn bés waxul weeru yëpp ki nga xam ne moom dafa woor bés si weeru koor bu boobaa de dinañ ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj yi bu boobaa dinañ ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj waaw fa tabarakallahu kon de moo tax muy wax ci hadis ne qaala rasulullah sallallahu alayhi wasallam man saama yawman min ramadan xufira lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'aqqar fa in tamma ramadanu la yuktabu alayhi zanbun illa hawli aqir fa in mata qabla ramadan aqara jaa yawm alqiyam wa laysa alayhi zanbun fii de di nga fi jàngat boo xam ne daal di nga xam ne de ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci làmb ji weeru koor mabal na leen ñu nekkoon ci caaxaan yëpp milut moo xam ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci mbiru làmb yi anañu tey teg nañ ko suuf ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci mbiru musique yi sa soirée ya sa guitare ya sa fa tabarakallahu sa ndagga yaak yeneen ak yeneen ñooñu anañu gaare nañ ñi nga xam ne ñoom tamit ñoo doon tëgg soirée yi anañu gaare nañ ñi nga xam ne ñoo doon tëgg si ses wala grand théâtre si soirée yi gaare nañ ñi nga xam ne ñoo doon tëgg penc mi wala feneen ak feneen tamit gaare nañ ñoom de daanaka gaare nañ teg nañ seeni junjung ya waaye teg nañ seeni micro yi fa tabarakallahu ngir ndax lan weeru koor ba jot kon ñoom xam nañ ne ñoom nekkuñ ci dëgg lu gën a bon nag mooy xam ne nekkuma si dëgg aseen nekk si caaxaan yi loolu moo gën a bon ne nekkuma si dëgg te nekkuma si dëgg ba pare te daal li ma nekk duma ci gën léeg-léeg nga gis ko fii ba pare daal balaa may dee ku nekk di sukkandikoo sëriñ si fa tabarakallah di leen foxe kon daal ñoom xam nañ ne nekkuñ ci dëgg alhamdulilah gannaaw bi ñu ko xamee ndax weeru koor yey na leen ci biir yey na leen ci biti ndax bi weeru koor bi ñëwee làmb ya taxaw nañ lañ na xaw ma dañoo daj lu toll ni mbër mu toll ni weeru koor wala waaye yow bi dee danga ci jàngatee ne bu fekkee ne sa koor gi baax na yu salaa sax mooy wax ci hadis bi bu fekkee ne de gàdde nga sa koor gi
daal di ko garder maîtriser sax koor gi daal di ko téye protéger ko boo beneen yoon wala boog boo beneen koor ñëw fa tabarakallah wala boog nga gën a àdduna si diggante entre ñaari koor yi te entre koor ren ak koor daaw si diggante bi nga gën a àdduna bu boobaa daal nga daal di indaale koor gi te yàqoo ko te yàqoo sa koor gi bu boobaa arjana nga jëm waaye ñu bëri dañ yàq seen koor yi yàq sa koor nag mooy lan moo di daal man de nekkoon naa ci bëccëgu weeru koor xiif nu méttee bàyyi sëriñ bu la ko digaloon nga bañ xiif nu méttee yaay bu la ko digaloon nga bañ wala bàyyi wala bokk kon daal yow daal nga yàlla borom bi subhanahu wa taala nga jaamu ko bëccëg bi ngay doo lekk doo naan ba ngoon ragal yàlla teg ci boobu dama dem ba koor ga jeex ñenn ña tëgg sa ginnaaw lendemain korité ñenn ña tëgg ci lendemain korité ya ñoom bi lay alkuuñ ñenn ña tëgg ci lendemain korité ya xoola koor gi jeexagul tëgg nañ seeni soirée en attendant kon daal yow mi nga xam ne yaa garder sa koor ba ñëw ci man yoon sa yàlla bu boobaa daal arjana nga jëm waaye boo ko garder wut du mun a baax du baax kon daal yow daal lu ma la bëgg a wax moo di yow nekkoon nga ci làmb ji yaa ngi doon dem soirée yi yaa ngi doon dem si guitare yi yaa ngi doon dem ci musique yi yaa ngi doon dem ci rappeur ya fa tabarakallahu koor ga jeex koor gi ñëw nga bay ko teg lépp ci suuf xam ne lii nag mooy woon ci dëgg ci caaxaan rek laa nekkoon koor ga jeex nga biisaat ko fa koor ga jeex nga tegaat ko fa làmb ya tijjiwaat nañ nga ne taxaar ma tijjiwaat àndaat ak ñoom ñi dem guitare ko commencé waat nañ nga daal di ñoom nga daal di yëkkatiwaat ànd ak ñoom ñi dem daal di defi làmb tamit nga noonu ñi tëgg soirée ya nga daal di dem ñi nga xam ne ñooy tëgg li nga xam rapport ya daal di tëggaat tamit ñoom nga daal di dem ñenn tëgg grand théâtre ci soirée nga dem ñenn tëgg grand Sorano ci ay musique nga dem yow de ànd na sa koor googu ñenn ña tëgg sa penc ma fa tabarakallahu ci bërëb yooyu ak yeneen ci biir yow daal nga daal di dem te fekk ne nekkoon nga ci bëccëgu weeru koor waaye sa koor ga dafay mujj niil dara jaru ko sama àdduna dara jaru ko dara du ko jar ñu xiif méttee ngay xiif mara naan naanoo bugg a lekkoo bu weeru koor bi jeex bëccëgu ndar kam nga def ko weer dema dem këppaat sa yelwaan bi du baax mu ngi mel ni jigéen koo xam ne daal dafa togg ba togg bi baax ñëpp di ko xaar mu taaj mu lal napp li ñëpp di xaar mu taaj bool bi ci teg ku di ñëpp di xaar mu taaj bool bi mu jël bool bi yëpp këpp ko ci suuf gi ana ba njëriñ la amati togg ba njëriñ la amati bu boobaa daal du am njëriñ kon yow mi nga xam ne yaa woor bàyyi loolu xel te xam ne daal fo yi de continuer wut waaye tamit fa tabarakallahu làmb jeeg guitare yi continuer wut waaye fa tabarakallahu yeneen soirée yi continuer wul loolu de daanaka yaa ko miina sa bopp rek amal fulla ak fayda nga daal di si gën te xam ne moom teel see gën moo gën dem ba ne su ma màggee bàyyi ko te xamoo ndax di nga ko fekkee jamono ji sax moo la njëkk wax ndax doo ko fekkee xoolal ma sa morom yi ni ñuy deewee xoolal ma sa morom xale yi ni ñuy deewee rek dee yu gaaw yoo xam ne doo xam lu mu doon léeg-léeg nga ne cat la léeg-léeg nga ne làmmiñ la léeg-léeg nga ne feebar la doo xam lu mu doon yow daal doo xam léegi yow nga gis sa rakk yi di dee ñeneen ñi ñoo yaa leen mag ñeneen ñi ñoo la mag yow ñeneen ñi nga xam ne tolloo nga ak ñoom ñu ngay des ak géej ga yow nga toog fii xam nga ne nekk nga si bëccëgu weeru koor te xam nga ni sa conscience tranquille moo xam ne ne yàgg-yàgg da ngay dem kañ la ak fan la lay nekk nga toog nag ne ci yaccaaran di am yaakaar nag demaguma léegi di am yaakaar demaguma léegi ku la ko wax ne suba ngay dem xamoo si dara kon fexe sa koor gi bu ko yàq ko garde ko daal di ko ñogal ba mu ñoŋ la nga nekkoon sa lu bon bu sa delluwaat sa xarit ji bu ne wax ne booy kañ tam soirée du sangam tey naa toj dara du toj munu toj ba toj réew mi munu toj ba toj àdduna bi ko du toj jëla sa bakkan bi daal nga daal di ko xëcc ci lu baax bay si yenn yi nga nekkoon bu boobaa daal dana ci baax lool continuer sa jàllaabe yi jàllaabe bi mu ñëwee continuer ko sa yére yi ngay sol yu yiw yi
bi koor gi ñëwee continuer ko muur yi tamit kon continuer ko bay prix yi ak mees yi continuer ko bu baax a baax danaa si ñëw kon daal loolu yooyu danaa si ñëw jotagut waaye yooyu la mbir danaa si ñëw mu des ki nga xam ne moom fa laa koy tëjee moom daal mooy ki nga xam ne moo di ki nga xam ne moom woorut bu boobaa bu ëllëgee dinaa si ñëw waaye bu tey dinaa la eggale ki nga xam ne mbégte dina ko am ci bu wooree daal mbégte mi dana ko am dama ñëw ak yow rek ci jigéen ki nga xam ne moom dafa nekk ci togg bi fa tabarakallahu ndax mun naa mos ci li muy togg wala mun mu see mos ki nga xam ne moom dafay togg nekk ci bitiku weeru koor ndax dana ci mos wala du ci mos loolu de jar na leeral jar na wax déglu ma attentivement ma waxal la ko mu leer bu boobaa day nga xamee ko ci yow mi togg ngoon si balaa dog di jot ndax mun nga see ñam si café ak meew bi wala boog ci bisaab bi moo xam bisaab bu xonq bi la am bu weex bi la moo xam zi bi la moo xam tamit fa tabarakallahu yeneen ak yeneen la ndax mun nga see ñam wala mun nga see ñam ci laay ñëw déglu ma attentivement ma indi la ko déglu ma bu baax ma indi la ndax mun nga see ñam wala munoo see ñam kay di si mun a ñam si benn côté ñam ci yow mi nga xam ne yaay togg mun nga see ñam wala boo yow mi nga xam ne yaay defar bisaab mun nga see ñam waaye ci nan dafa am ñoo xam ne ay njóobeen la am ay juufeen lañ dañoo am expert ci li nga xam ne mooy wàllu ñam wàllu togg ñoom bu ñu xoolee togg bi rek xool rek mun nañ laa wax ne ndax saf na xorom wala safu xorom ñoom xool bi rek ndax seen expert egg na foofu ñenn ñi bu ñu xoolee togg bi mun nañ laa wax ne saf na xorom wala safu xorom seen expert xam egg na foofu ñenn ñi daal il faut ñu ñam ko yow mi ñam laa waxtaana nag noo koy ñamee moo di boo toggee boo toggee ba pare boo def li ngay def bu pare ñam ndax affaire bi saf na da ngay jël kuddu cumwaar bi wala boog da nga jëm kuddu cumwaar wala mbattu bi nga daal di ko dugal si bi yëngal li nga yëngal ba pare nga xam ne daanaka kii na bu ko defee nga daal di ko def sa loxo jël sa li nga xam ne mooy sa làmmiñ daal di ko si kii boo jëlee sa làmmiñ daal di ko si laalal ko sa làmmiñ rek laalal ko sa làmmiñ boo ko si laalal rek fa tabarakallahu doo taxamte ko tuuti boo ko kii rek taxamte ko boo ko si laalal rek taxamte ko di nga xam ne saf na wala safut dama la koy ñaan nag boo ko taxamte ko mu jàll boo ko taxamte ko mu jàll sa koor dog na boo ko taxamte ko mu jàll sa koor dog na boo taxamte ko rek yow daal dafa sa loxo daal di ko laal ak sa làmmiñ bi taxamte ko di nga xam ne sa lii saf na suukar wala safu suukar di nga xam ndax lii saf na xorom wala safu xorom bu ko defee daal nga daal di ko tufliwaat bu ko defee nag boo ko jàllalee sa koor gi dog na boo ko defee expert nag di doftoru naan damay ñam te fekk to li nga ñam yaa ko tey def lu bëri daal di ko na ko turxaan won naan damay ñam rek la te fekk yaa ko tey sa koor gi day yàqu de sa koor gi day yàqu pexe doomu aadama dafa rëy loo tax mooy wax ni damaa xam ne seeni pexe dafa rëy kon de may nañ la nga ñam ci bëccëgu weeru koor wala sooy defar café gi wala ndogul yi bala ngay togg daal lu mu ci mun doon rek may nañ la nga ñam noo koy ñamee nag laa la expliquer noonu est déglu ma bu baax jël rek nga def mbattu mi nga yor wala kuddu gi yow mi dafa bisaab bi kuddu nga yor wala boog defal sa loxo bi tegal sa loxo bi defal sa loxo bi tuuti daal di si def sa làmmiñ bi teg ci sa làmmiñ bi taxamte ko boo ko taxamte ko rek di nga xam ne lii saf na xorom wala safa xorom lii saf na suukar wala safu suukar bu boobaa de bu ko jàllale fexe rek bu ko jàllale dama la ko ñaan bu ko jàllale daal yabliwaat ko ndànk si suuf yabliwaat ko xam nga ne saf na nga yabliwaat ko kon daal loolu may nañ la ko loolu dus dara sa koor gi baax na dogoo boo dof loolu di dof nag di jaay expert ak muus ak jéem a teg yàlla diil da ngay dog jéem ko jàllale rek bés boo ko jéemee jàllale rek dog nga de sa koor gi dafa mujj yàqu bu boobaa daal koor googu danga koy fay dafay mujj yàqu nda yaa ko tey am na ñoo xam ne di koy tey lañuy def bu ñu wax ne dañuy ñam te fekk ñamuñ yàlla gis na yow gis nga du ci mun de am rek yàlla gis na yow gis na bu boobaa daal def lu tuuti loolu nga ñamee
fa tabarakallah munta yàq dara sa koor waaye daal boo si tege sa làmmiñ boo daal di ko taxamte ko tuuti ba daal di ko taxamte ko di nga xam lii saf na xorom wala saf na suukar bu ko defee nga daal di yabliwaat ko dama ne nga yabliwaat ko de bu ko wonnaasu bés boo ko wonnaasoo sa koor gi dog boo ko wonnaasoo ñàkk koor boo koy wonnaas di ñàkk koor kon daal mbokk mu ngi noonu bu ci tappale bu ci dara ni ma la ko waxee defee ko noonu kon daal boo si jéemee jaay yàlla muus maa nga jéem a teg diil wala nga jéem a jaay ne sama yaay ji gisuma wala boo li may kii daal di ko wonnaasu yàlla xam ne yow xam nga bu boobaa ragal si yàlla rek li ma la wax noonu dañ la ko may yombalal nañ la ko addiinu yusrun kon bu ñu la ko yombalalee bu jël loo xam ne mayuñ la ko kon dañ la wax ne boo ko taxamte ko ñam ne xam na saf na xorom wala saf na suukar waay dama la ko ñaan tufliwaat ko rek wàcceewaat ko mu wàcc bu boobaa daal dara nekkul ci sa koor gi baax na waaye boo ko jàllalee sa koor gi dog na da ngay mujj dog bés bu danga koy fay kon mbokk bu ma toppee beneen yoon dinaa la gën a faram-fàccee ci ki nga xam ne moom dafa woor daal di bég ki nga xam ne dina am mbégte ci koor gi ak ki nga xam ne moom dafa ñàkk jom tey dafay xëjut loo tax waxam inuma ki ñàkk jom waaye daal ki nga xam ne moom mbégte bi nga xam ne yàlla dencal na ko fa tabarakallahu jeexut dinaa la ko gën a faram-fàccee si kàttanu borom bi bu ci yàlla àndee mbokk li ci leer yàlla la lu ci lëndëm rek ñàkk xam-xam la ak ñàkk fasaax in uridu ila al islaha mastatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh الذلات اكتب لنا رمضان